Biaye yegsi nga damaa yaakaaroon ne fële nga dem moo tax ma génn taxaw fii ci territoire bi di la xool. waaw foofu laa jógee de pourtant. foofu nga jógee. benn xale laa dajeeg de mu ne ma da ngeen changé kër. léegi changé naa kër. te ci loolu ne. fii laa dëkk léegi. dama am dëkkuwaay bu bees yàlla ma dimbale. étage bu rafet bi. étage bu rafet bi ngappuj ma la. bu foo jëlee laala sa loxo ci suuf. sama kër a ngi ne nan dox rek ñu dem. man de waar yàlla dimbale ne ma may nam kër. léegi kër gi ci jëm boppam laa bëgg nga xam ni mbir yi demee. yàlla ma dimbale. def ne ma dimbale ma kër gaa ngi nii. waaw yow buur dama lay laaj yow foo jëlee xaalis. da ngaa gagné PMI wala lan. jéew ma PMI jéew ma loolu gën a ay nangam ak bég ak ñànk yooyu mais leen laa la bëgg a xamal yàlla suturaal na ma am naa kër. ah man damaa sonn sax. man dem ci biir moom moo gën te naaj bi dafa tàng. waaw nan dem naaj bu tàngee tamit weeru koor waaye nga ñëw moo gën a tàng loolu te da nga woor VIP dellu sa xel ci yàlla sa ndel wii nga rek yëpp ngay ñafal di dox bàyyi loolu kër gi ngay xool del gëmu tuuti du sa bët suuf ñaanal ma rek kër gi rap ak jàmm waaw. waaw buur yow lii mel ne ay jardin. xanaa man duma buur. déedéet yow taxal moo xam ne yow. lii nga fi gis yëpp aar la wala du aar. kër ndaw yi lañ ci bind. waaw moi j'ai fait les bancs. yaa fait les bancs. kër ndaw ñi ça veut dire que par exemple kër gi waa mairie ma ko jaay. dañ koo defoon kër ndaw ñi te amul xaalis ma dem di jënd kër ñu ne ma comme ça yow yaay buur géwal jaay nañ la kër gi léegi ñu ne nag leen fa defoon yëpp danañ ñëw dindi peinture bi dégg nga loolu. seet nga ci yàlla daaw do mi ngay. est-ce que seet nga ci yàlla yow. da ma xamee jaaxal. ah bisimilah nan dugg ci biir kër man damaa sonn sax talu may wax. dem. li mooy kër gi kër gaa ngi nii dafa nànk rek. waaw dugal nànk rek VIP. buur kër gi dafa rafet kat di. yàlla xam ne ni fi mu ne dañ na ko jaayee su ma la ko waxee. nga ne ma la kon sa kër yi moom ay kanaara ñoo fa nekkoon ay xaraki yii. fee gis nga xam nga la mooy problème bi fekkat dëkkuwaay yi bëri woon da ngay dëkk ci dëkk nekk doomi géwal du ku ne ñëw bëgg a dëkk ak yow fi mu ne nii moo tax ma isolé wu. ah doy na waar de. fi ma dëkk nii dafa neex. ah Ibda te nag naa la xamal de li ci gën a neex mooy ci kër gi mooy boo duggee da ngay sàrdi sa bopp. waaw mais xam nga lu ma jaaxal. karo yi dafa seer bu. li yow oh waay VIP doxal nànk rek ci kara yi. ah doy na waar. yegg si la jàmm aw buru kër ma ngi nii. salaamaaleykum. maaleykum salaam. awaa ngi nii. sama si naa def. sant ko. VIP. pile la. VIP. ah. VIP. waay waay waay. Cobaan Ali. Cobaan Ali biram jigéen sàng la ma ci gille. fi mu ne nii nag yëg nga ne xanaa xamee woo xar kanam gi. man kay kii man xamee ma ko fi buur foo jëlee cadre bi. ma changé soxna. kii de kat. coow la mooy. kee kat problème mooy. ay jaasi loolu. Yaasir. kii ngay ñafal dama fa sama kër yi ma yor yow xam nga dafa am ku ma taaw na. ah kii de macha allah moom. waay waa toogal rek nag te wàññi wax ji. ni ngay xaar mu may sa gan gi ndox. waaw loolu lay wax dëgg la waaw loolu lay wax dëgg VIP kër gaa ngi nii VIP. buur. VIP ngir yàlla VIP looy xoolee. ndeysaan ay way lii la ñuy wax soxna jabara bi nii kii ay jabar. andi saag bi ma yóbbaale la ci biir. ay jabar bi lii leen koy wax ndax jabar moom soo koy wax lii ya tax wo kaay buur li loolu la. kaay foo jëm yaa ngi may gaañee. fan nga jëm ci néeg bi. néeg bi boo fi dugalee saagu kii guddi gi moo laa soxla ñafal la looy wax waaw wax nga dëgg. doo ko dem yóbbu ko ci néeg bi maa ngi ak kii
kii xam naa fi mu jëm ak moom ci koor gi dana yàq sama ko viay buur non non viay kañ ngay def buur yow kañ ngay ñibbi laa ko xam buur man ma gën a si nga ne ma lan kon looy xoole ah man buur foo tebbii kii la lay laaj viay bi ma laaj la alxuraan lan la ci yàlla wax jabar jàmbur ah déggoon naa mu ne laa taqrabu zina bul laal bul jege waxaatal laa taqrabu zina bul laal bul jege laa taqrabu zina bul laal waaye buur nag bu ma sonal waay ah sa jabar ji nag moom xam nga ne moom kii moom baax na ah kon sa xalam ci non kii xanaa amoon ak am may ma ko waa léegi viay bi loolu yëpp dafa sori léegi bi gis nga kër gi li nga koy gis mu rëy yëpp yàlla dafa dogal am na 10 néeg ak salle boo xam ne mën na def 25 personnes xam nga baax li lay wax lii néeg la lii néeg la lee néeg la lii saal la ak 5 néeg te kaw léegi xam na laa bëgg nga wutal moom ay locataire li tax ma yàkkamte woon soow ba léegi la woo ma ne ma yaa ngi ñëw yaa ngi may gane si yaa ngi may gane si lii rek laa xam ne boo ñëwee dem ko lijjanti te buur waaw man leen na ma jaaxal waaw ko moom sa kër noo koy luyee yow nga dëkk ba bëri di luyee waaw boobu vie bi xam nga ne léegi yoratuma doole taaxuraan gi mënatuma ko mënatuma dem xew léegi di tànnaas ay yow sa wax ju bëri ji jëpp nga ne yow da nga am xaalis yaa jënd kër gi ba pare xam nga léegi nan fi laa famille la ko jaay léegi da ngaa bëgg mu nettal li ma def ba jënd kër gi non loolu garaaw ma nettal la ko yow waxuma loolu waaw yow daal koo luyee nga bëgg loolu jeex na bàyyi ko sama loxo am naa benn xarit boo xam ne artiste la wooy rek lay def nag mais moom dafa doon wut maa ngi góor jigéen góor jigéen ñi nag ni nga bàyyi li ngay wax kon duñ koy tere ci dëkk bi sax boo ko waxee maa ngi jéem sama waay la sama xarit la te soxla na néeg maa ngi jéem instant bi te tamit moom buy ñëwaale dana am ñum indiwaale te loolu war naa cee gañe dara woo ko la saaba tàllalu nii defal tànk lii taxoon ma yàkkam di sag ñëw boo jàppoo yoo waaye man sama xel mi daal xam naa ne yaay waalo